te njëlbeen sax xëy na daan na am ci ëllëgu tabaski waaye xataay jamono moo ko yóbbu bañ koy def ci ñetteelu fan bi di ndokkeel mbokk taalibe yi nga xam ne ci seen loxo la sosoo woon di tuxu ba yegg si ñun ñii kenn di seen jëwriñ teew fi muy Mbay Gay male nga xam ne liggéey bi ni mu taaroo ak ni mu jekkee nii pas-pas bu réy bi mu ngi tàmbale woon ci moom amoon ci yéene lool waaye dafa mel ni yéene jooju suñu borom sottal na ko tey ci njaboot gi nga xam ne ñoo ko féetee ndaw kon Mbay nuyu nañ la bu baax ndokkeel nañ la waaye tamit ñu ngi lay sant ndax sosal nga ñu bis boo xam ne occasion la ci ñun ci ñëw taxawaat defar ay jéego defar ak seetlu ci njàngaleem Cheikh Moussa te loolu occasion la bu rëy rëy boo xam ne ku ko may nit rek may nga ko lu mu mën a fàggoo mbaax Cheikh Moussa képp koo xam ne am nga bis boo xam ne mën nga ko caa delloo njukkal ak lu mu néew néew am nga ko ci bis boo xam ne mën ngaa waxtaanee jëmee ci moom lu mu néew néew loola xewal la gu yaatoo yaatu goo xam ne amul ab kon ki la ko may ki la ko defal kooku aajo naa njukkal ñu ngi lay njukkal bu baax ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax Cheikh Ibrahima ñu ngi lay nuyu ñu ngi lay ziyaara sëñ Moussa yi tamit ñu ngi lay ziyaara bu baax rajo bi dafa mel ni réglé wul de micro bi gën a fort moom laa teg nii waaye day dem ak a ñëw su ko defee ñu continuer rek comme ni ma ko waxee ni ñu ko daan amalee ci suñuy waxtaan tey ñu tànnoon benn thème ci thème yi nga xam ne moo yitteel liggéeyu Cheikh Moussa Cissé ca na mu ko daan waxee ca njëlbeen yàlla laa leen wooyee nga mën koo tuddee ay tur yu baree bare arab ba nag dafa daan wax ne bari tur dafay tekki teddug li ñuy tudd Allah loola xëy na moo ci feeñ ba mu am tur yu baree bari tey ñu tuddee ko maarifatu rahman wa asaaruha muy xam yàlla ak jeexit yi mu war a am ndax booy seet liggéey bi ba tey dafa mel ni xam yàlla dañu ko defeetul ni ko Cheikh Moussa Cissé doon defee ba daan ci yóbbu nit sañ a taxaw ak moom ne ko taneetuma la ndax toolu bi yàlla baa ngi nii li ma ci suñu borom xéewalee ci béñëb Sëriñ Touba ci keer faaru Sëriñ Touba moom laa la ci xéewalee kon taneetuma la li ma ci war moo la ci war dafa mel ni tolluwaay boobu dafa manqué ci lu baree bare ci njaboot gi nga xam ne ñoo ànd ak moom di ay taalibeem kon jukki benn tomb boobu ñëw pour waxtaanee ko xëy na dana amal njëriñ ñi nga xam ne ñooy ay taalibeem ndax gis ngeen laata ñuy dugg ziyaare ba tey yëngu-yëngu yi nga xam ne moo am ci liggéey bi leen li jógee ci njabootu biti gi ñi ñu bokkal lislaam ji leen li dem ba jotee ci njaboot gi nga xam ne ñoom lañ bokkat pays bi mu jar a jàngat lool parce que dafa mel ni xam yàlla gi nga xam ne moom la Cheikh Moussa daan def ci dënn góor yi mu daan soppi seen jukko ci seen waxin ci seen jataay ci seen dëkkook nit ñi ci seen jëflanteek nit ñi dafa mel ni loola dafa bëgg a tumaraanke te moo ko taxoon a jóg kenn umpalewul ne xam yàlla li ko tax a jóg mooy orienté nit ki ci ay waxam orienté ko ci ay jëfam orienté ko ci ay pas-pasam même ci ay tooga même sax da ko ci orienté même ci ay dëkkandoom tey nag ñu baree bari jël nañu benn baat di ko jëfandikoo mooy la Cheikh Moussa daan wax lenn ci njaboot gi ci njëlbeen mooy kum ko ci joxaan ne ko demal nga liggéeyee ko daf ci daa boole ne la su ma déggul coow rek ma xam ne liggéeyewoo ko mu mel ni loola ñu baree bari ngàndaayoo nañ ko jël nañ ko doxee ko noo xam ni bokkul ak na mu war a amee parce que liggéey la boo xam ne lépp lu ñaaw rek ci jëflante nit ak moroomam rek bokku ca la moo xam wax la
moo xam seen jëflante la moo xam lu mu ci mën a doon rek bu ñaawee rek bokkul ci liggéey ba. la taxoon nag ku mu ko joxoon ne la boo demee dégguma coow damay xam ne liggéeyoo ko mooy coow la baaxoo ndax kaay leen ñu dem ci yàlla bariwul lu ko nit ñi di dégg déggin bi ñu ko war a déggee. moo tax saa boo ko yëkkatee rek ca Muusa ba tey inni zaahibu ilallah inni zaahibu ila rabbi ba mu ko waxee ba tey dafay wëlbate ko di xëy di am ay coow waaye tekkiwul ne da ngay dem ci ab bërëb war faa wooteel yàlla taxawee fa noo xam ne bokkul ak ni lislaam wootee muy coow mu doon coow li Cheikh Moussa doon wax déedéet ndax mbiram mosta wuteeg lislaam jàngaleem ba mu jeex soo ko toppee ci biir ak biti amul lu ci mos a wuteeg lislaam kon soo ko bëggee liggéeyal bëgg a wuteeg doxinam bëgg a wuteeg doxinu lislaam dafa mel ne xamagoo li nga xam ne moom la liggéey bi laaj moo tax ñu tànn tomb booba bëgg a ñëw pour waxtaanee ko ak yéen ñu doon ci def benn iftitaax rek parce que am nañu kuy def taqdim alal mawdo waaye it am nañu kuy def sarxa alal mawdo kenn ki nga xam ne mooy jiitu ci waxtaan wi di boroom xam-xam jàng lool bokk ci kër gi bokk ci njaboot gi waaye doonu taalibe ñu bëgg koo jox mu tàmbali waxtaan wi suñu sa noppee ñu jox suñu conférencier présentation bu gàtt mën nañ koo def ci moom ndax ku nekk xam na ko ci liggéey bu sell liggéey bu jag bu ànd ak xam-xam njub yaag teggiin muy Alaaji Jibi Sëy ku ko ñëwul ci jataay yi fekk ko fi rek dajee nga ak moom ci internet muy sonn lool ci liggéey Cheikh Moussa ci li koy taaral sonn lool ci liggéey Cheikh Moussa ci li koy wane dëgg-dëgg nam mel te loola day lu ama am solo mënuñoo defal Cheikh Moussa lu ko gënal liggéeyam bi ñu tasaaree ko ci nam gën a baaxee nam gën a rafetee parce que nii la àndee woon ak njaboot gi te boobu ànd jafe na wax nit ñi di la déglu ba mu gënee jafe gën a tumaranke ci la Cheikh Moussa doon wax ak nit ñi te amuñ benn sikk buñ mën a sikk ci waxam kon kii liggéeyal ko du lu yomb su ko defee pour ñu bañ a guddal jataay bi bañ koo yàggal ndax ni ko sëriñ bi waxee ci ngoon gi jataay saa boo ko yàggalee rek njëriñ la ca waroon a am jàppal ne ñàkk nga ko ca parce que nit ñi bu ñu toqee la ca waroon dootul am su ko defee kon pour bañ ko guddal sëñ Mamoor nga jege si ñu jox la nga def taqdim ànd ak loolu Alaaji Jibi Sëy nga ñëw toogaale yi ci jataay bi bu sëñ Mamoor amee benn 20 minutes ci taqdim ñu daal di lay jox nga def conférence bi su noppee ñu daal di jox Cheikh Moussa Touré mu daal di ñooy defal benn waxtaan ci kenn ci njabootu Cheikh Moussa koo xam ni jàmbaar la woon lool waaye nëbbatu woon lool feeñu toon ci dara muy Seydina Omar mi nga xam ne moo nekkoon fële ca kër Bano ñu bëggoon jox Cheikh Moussa Touré mu dellal ci ñu tuuti ci dundam ndax mën naa amal njëriñ njaboot gi nga xam ne ñoo nekk ay ndaw ci liggéey bi kon sëñ Mamoor man nga jege si jël kàddu gi. su ko defee daanaka nuyoom dafa yóbbaale mboolem koo xamante ni yaa ngi fi rek mu mel ni dafa laal tomb bu am solo thème bu am solo muy mawdu bu am solo muy waxtaan boo xamante ni wala thème boo xamante ni bu mat a waxtaanee la muy lan mooy njëriñu xam yàlla wala jeexitu xam yàlla ak nuñ ko déggee dafa mel ni ki ñuy faral di woo cib sëriñ naan ko wutil sëriñ ku ne xam ne ne toujours suñu waxtaan ci lu aju ci loola da ciy bëri mooy bu ñu la wutil sëriñ li ñu lay leeralal wala li ñuy waxtaane yow mooy lan moo dox ci diggante sëriñ ak taalibe ba nga yëg ne li dox ci diggante sëriñ ak taalibe xam-xam la dafay mat tamit ñu waxtaanee ginnaaw xam-xam njëriñ bi lu mu doon moo tax thème la boo xamante ni bu am solo la dafa mel ni ku wuti xaalis ba sonn ba am ko war nañ taxaw laaj ko lan mooy njëriñu xaalis ak coono gi mu ko doon sàkkoo lan mooy résultat bi fu mu toll nii bokk na ci njëriñu xam yàlla li muy def ci nit njëlbeen mooy da koy soppi moo tax du ci kàddu ga waaye melo ba lay njëkk a soppi jikko ja lay njëkk a soppi jëf ja lay njëkk a soppi
moo tax ka waa ji doonoon mën na ko bañ a doonaat wala du ko doonaat boog moo tax léeg-léeg nga dégg ñu naan soppeeku na ah kay dafa soppeeku loolu jeexit la ci xam yàlla ka nga xamoon démb wute naa ki nga xam tey fa nga ko daan fekk démb fekkatoo ko fa lam daan dégg muy wax démb waxatul ko moo tax gis nga nit day soppeeku ni muy soppeekoo si jëmmam noonu la war a soppeekoo ci dundam njëriñu xam yàlla jeexit boobee lay def ci nit ki moo tax am na benn nitu yàlla bu ma sa toog ne ku ma gis dem àjjana ku ma gis dem àjjana comme ni ñu koy waxee rek yàgg na fii waaye xam nga léeg-léeg boroom xam-xam dina wax ku xamul weddi ko léeg-léeg sa boroom xam-xam weddi ko nitu yàlla léeg-léeg mu wax boroom xam-xam ki ñuy wooye boroom xam-xam weddi ko léeg-léeg ku réer weddi ko am ko sol dàllam ñëw ba ci moom na ko waaw yow nga ne ku la gis dem àjjana waaw yow yaay kan ba ku la gis dem àjjana yonent bi alayhi salaatu salaam moo la gën mooy xayru xalqilaa te dund nag Abu Jahlin mu koy gis suba ngoon dund nag Abu Lahab mu koy gis suba ngoon dund nag ñu mel noona ba ci Musaylimatul Kazaab nga xamante ni weddeem yeggoon na ci moom xëy suba ne yonent bii liñ ko jox dëgg la waaye yàlla da koo yónni ma ñun ñaar ñu bokk suuf si yàlla dafa xaaj suuf si yónni ko ci genn wàll gi mën na ci yónni weddeem yeggoon na foofa waaye xam nga léeg-léeg dama koy faral di wax léeg-léeg nga gis yàlla moo mel noona waaje yàlla yor ko xam-xam wala yor ko maxaama xëy suba woote ko ñu bari di wax lu mel ni la muy wax moo tax léegi la yaaji waa ji yor meloo tasawuf wala melooy maarifa te du moom yooyu yu mat a bàyyi xel la moo tax léeg-léeg dig nit wax ñu ne xanaa arif la mën na bañ a doon sa arif waaye gis nga bi ko yàlla bëgg a feeñal dafa yónni benn waay arab mu ñëw si moom na ko yow yàlla da laa yónni mu ne ko waaw mu ne ko Muhammad de yàllaa ko yónni am na lu wàcc si moom mu ne ko lan moo wàcc si moom mu ne ko alquran mu ne ko ban alquran lay wàcc si moom mu nettali ko saar bi yàlla wàcc si yonent bi mooy wal aadiyaati dabaan fal mooriyaati qadaan fal muqiraati subaan mu ne ko lii la yàlla wàcce si Muhammad démb mu toog ba si yàgg mu ne ko am na lu yàlla wàcc si man arab bi ne ko lu yàlla wàcc si yow mu jël phrase bi yonent bi wàcc si phrase bi wàcc si yonent bi niroole ko ak waxam mu ne ko lii yàlla wàcc si man mooy wal aajinaati ajnan wa taahinaati tahnan fal qaabisaati xubsan fal akilaati akalan fal laqimaati luquman waaye xam nga awaa ji dafa dégg arab mooy lan dugub ji buñ ko dëbbee ba mokk ñu jël ko def ko sunguf jël ko def ko fëriñ togg ko ba dugal ko si fuur bi ba mu baax ñu def ko mburu ba pare ñu lekk ko mu ne ko yow dafa mel ne sa alquran ji bii la ko tax a jóg waaye alquran yi Muhammad yi xoola ko tax a jóg kon niroo nañ te wutee mu ne ko waa ji na ko Musaylimatu Kazaab mi jamonaante naag yonent bi te ma nga safara Abu Lahab ma nga safara Abu Jahl ma nga safara te gis na yonent bi nitu yàlla bi na ko déedéet da ngaa juum Abu Lahab Abu Jahlin Muhammad ibnu Abdullah la gis Musaylimatul Kazaab Muhammad ibnu Abdullah la gis kan moo gis Muhammad rasulullah moo Ababakar mooy Omar mooy Ousmane mooy Ali kon kam doonoon démb lañ ko doon xoolee waaye kam doonoon démb ak kam doonoon tey wute na moo tax kon aarif noonu la mel bi muy wuti xam-xam bi muy wuti sëriñ bi muy topp yàlla jikko yañ ko fekkoon démb moom ku ko làmm doo ko daj ci moom ci dund ci lépp mooy soppeeku ci moom bokk na si njëriñu xam yàlla li muy def ci nit bokk na ca mooy daf lay jëlee ci wax safaan yóbbuli ci dëggu moo tax gis nga aarif maanaam li ñu tuddee as-saadiq mooy këram mooy dëgg mooy palaasam du wax lu du dëgg du ko jëfee du ko meloo bokk na si njëriñ ñu xam yàlla dafay yóbbee nit ki ci yaakaar gu du tas gis nga képp koo gis mu yaakaar lam yaakaar tas lam yaakaar du yàlla yàlla du tas yaakaar
képp ku yaakaar li nga yaakaar tas li nga yaakaar du yàlla yàlla du tas yaakaar waaye nag dafa fekk boo ko yaakaaree moom yàlla fi mu ko bëggee la la koy joxe waaye du fi nga ko bëggee yow fi mu ko nammee la la koy joxe waaye du fi mu ko nammee ni mu ko bëggee la la koy joxe waaye di ni nga ko bëggee moo tax boo déggee Cheikh Moussa di wax ne ku ma jox sa bopp te bàyyi ma ak sa bopp gis nga boo ko bàyyi ak sa bopp rek ni mu bëggee ngay doxee moo tax kon da ngay gis na kon dafay yóbbi nit ki ci yaakaar yàlla waaye bàyyi boppam yàlla parce que lu tax ki nga xamante ni moo la sàkk moo la moom gën la xam sa bopp gën la xam sa tey gën la xam sa suba kii bu lay jox mooy tànn fu mu lay joxe waxuma la yàlla rek suñu borom waaye xale bi nga yar mu nekk xale li nga koy solal yow yaa ko koy tànnal waaye du xale bi moo koy tànn li muy lekk yaa ko koy tànnal waaye du moo koy tànn jaam bi nu mel nii la mel ci digganteem ak boromam léegi-léeg sax nga bëggee ko noo xamante ne du noona moo tax ànd ak yàlla am solo léeg-léeg nga tànn loo xam ne du tànnukaay ba léeg-léeg nga bëgg noo xamante ni du bëggukaay ba suñu borom moo la koy tànnal moo tax su fiyanke di wax ne fii maa yaxtaaruhoo laa fii maa taxtaaruhoo fi ko yàlla tànnee la waaye du fu mu ko tànnee moo tax boo ko joxe sa bopp ba pare bàyyi ko fi mu la yeb bëgg fu mu bëgg nga dem fa léeg-léeg nga bëgg loo xamante ni safaan la ci yow te doo ko yëg léeg-léeg nga taxaw ne yàlla may ma nangam mu jël ko weccee ko loo xamante ni moo gën la nga ko ñaan moo tax lu mu def daa gën maa ngi koy nettali benn buur ci buur yi dafa xëy suba fekk am na benn waay bu mu daan faral di waxtaanat di jotaay ak moom léegi-léeg bu nekkee si jafe-jafe xam nga léegi-léeg yàlla day bindee noo xamante ni léegi-léeg nga nekk si jafe-jafe am koo xam ne sa xarit la nga partage ko ak moom léegi-léeg nga am mbégte partage ko ak moom benn jour mu ñëw di toog ci chaise bi muy toog ci chaise bi baaraam sànq lañ bi damm moo waa jëm daan waxtaanoon mu ñëw si moom ne ko waaw man de dama doon toog ci chaise bi sama baaraam sànq lañ bi damm waaju ne ko loolu daa gën ci yow buur bi mer lu toll ni buur tontu ko lu dul loolu daa gën ci yow waxoo ko massa waxoo ko lii da war la dal waxoo ko kañ dem hôpital nga ne ko lii daa gën ci yow waaye meram gu gën yóbbee ko ci mu ne nañ yóbbu waa ji tëj ko ñu dem tëj ko ci kaso gi yàlla nattu ko benn bis mu génn dugg ci àll bi moom buur bi di doxantu bi mu doxantu dajeeg mbooloo mi daw jàpp ko biñ ko tëjee jàppee tër ko ba koy rey parce que lu tax daf ñuy def sacrifice waaye biñ xoolee cëri ñu gis na baaraam sànqaleñ bi dafa manqué te ki ñu war a sacrifier moom cëram warta manqué ñu bàyyi ko waa ji ñëw ak tiitaangeem ñëw rek toog waaye am na kam daan waxtaane léeg-léeg bu amee jafe-jafe te mën ko tëj jaaxle mu ne nañ dem tijji ko ñu ñëw tijji ko mu nettali ko waa ji na ko damaa demoon ci àll bi ñu dajeeg moom jàpp ko bëgg koy rey waaye nag bañ ko bëgg a rey dañoo xool baaraam sànqaleñ bi manqué moo tax reyiñ ko waa ji na ko waxoon naa la loolu daa gën ci yow ndekete kon baaraam sànqaleñ bi moo tee bakkanam dem yàlla noonu lay doxee waaye yemu ci mënu ko man mi nga tëjoon tëj gi moo gën ci moom parce que lu tax boo ma tëjutoon amaana ma ànd ak yow biñ la xoolee say cër du manqué sa cër manqué sama cër manqué ñu rey ma kon tëj gi daa gën ci man sa baaraam sànqaleñ bi daa gën ci yow moo tax Cheikh Moussa ne ku bëgg loo bëgg yàlla defal la ko lu yàlla dogal dana la neex loolay defar loolay aarif loolay njëriñu xam yàlla da ngay dem ci yàlla da ngay nagu ay dogalam ay mbiram njëriñu xam yàlla bokk na ci mooy da ngay dem ba yëg ne yow mi wuti sëriñ ba xëy suba na àgg naa ci yàlla xam naa yàlla gis naa yàlla ak noo ko mënti tuddee na nga bàyyi xel ne ak loo xam-xam yàlla gis nga boo xëyee suba ñu ne am nga ngërmande yàlla wala nga xëy suba faatu ñu ne dugal nañ ko àjjana da ngay xam ne yërmande suñ borom la du yow de parce que loo def rek nit def na la ko te li nga yëg-yëgut ko bu dee tudd yàlla la léegi-léegi nga gis koo xam ne moo la dàq tudd yàlla foofu te li nga xam-xamut ko léegi bu dee addiya la léeg-léegi nga gis ku la ko dàq joxe bu dee liggéey la léeg-léegi nga gis ku la ko dàq def te li nga yëg-yëgut ko kon yërmande suñ borom la moo tax gis nga ak lu mën a doon ak loo mënti yëg ak loo mënti xam gis nga boo dee yàlla dugal la àjjana si yërmandeem nga duggee àjjana du sa man-man lu tax tey ku mel ne Alaaji bi Sey mii exemple dàllam yi nga xamante ne moom lay sol di doxantoog moom waxtu wu ne dàll yi da koo jënd gi mu ko jënd moomeel googeen gi mu ko moom moo tax
maanaam mu sañ a def loo daal di waxtu wu ne mu sol ko léegi nag mën na jugu 3 heures du matin sol ko ndax bu weer dee dina ko fay dara te pourtant defaru ko da koo jënd waaye ki nga xamante ni nag suma xalaqanaa nutfatan alaqatan fa xalaqanaa alaqatan mudaqatan fa xalaqanaa mudaqatan isaaman fa kasawnaa isaaman laxman suma ansannaahu xalqan aqara fa tabaarakallaahu ahsanu xaaliqiina koo xam ne si ndox la tàmbaleeg yow jëlee la ci ndox yow li la ci lumbu defar la ay yax jël der sàngal la ko yor sa dund yor sa kàttan yor sa lépp kii bu ko neexee mu liggéey loolu ba nga dee mu jël la dugal a safara parce que moo la moom sañ-sañ boobu am na ko ci yow ndéem say jumtukaay yi ngay liggéeyloo te doo leen fay dara yàlla bu ko neexee nga liggéeyloo ko ba dee te du la fay dara am na sañ-sañ booba moo tax dégg nga Cheikh Moussa na mu ko waxee ci kaset ba ku taalalut asamaan sii taalaloo suuf sii doxaloo ngelaw maanaam defaroo fi ngelaw lii doxaloo góor ak jigéen bu dee fañ jëm ni waa àjjana coobareem rek bu dee safara la coobareem la bu dee feneen la coobareem la moo tax xaarif du taxaw moo tax arab yi di wax ne ana laysa huwa man la doo jë dégg du moom su ko defee kon xam yàlla da lay yóbbu ci ne loo mënti xam na nga yëg ne koo kenn yërmaande suñu borom la waaye du yaa ko xamal sa bopp du sa yitte dafa mel ni sabab ñu maa ngi koy waxtaane démb rek benn bokk taalibe dañ lay wax ne la xaalis liggéey mayewut ko waaye nag mu ngi sababoo ci liggéey mayewut ko mooy nit xëy na ba wàcc sonn lool te amu dara moo tax suñu borom daa bëgg ñu yëngu de xam geeg àgg geeg gis geeg lu mën a doon dafa bëgg ñu yëngu rek waaye lépp ci coobareem lay doxee moo tax aarif nañu bàyyi xel boppam su ko defee kon xam yàlla ci melokaan yooyu lay yóbbu nit ki da lay yóbbu ci wóolu yàlla da lay yóbbu ci nekk ak jaam ak loo mënti xam boo doon dem asamaan ak suuf ak naaw ak rañaan ak lu mënti doon jaam ngay doon parce que loolu la tuddee woon yonentoom yi subhaana si asra bi abdihi layla bi mu ko rañaane sa sama jaam la ko tuddee kon jeexit boobu lay def ci moom su ko defee nag tomb bañ cey dolli tamit muy ñaar yi gis nga léeg-léeg weddi ñaar da koy waral mooy riir ak dégg gu bon day waral weddi am na si koo xamante ni gis nga réeram wébbu na ko ci weddi yóbbu gi réer gi da ko yóbbee cig nooneel xanaa xam am na koo xam ne dafa noonoo loo xam ne da ko réeree xamut ko arab yi dañuy wax ne ina naasa ahda uma jahaloo nit ñi lépp lu ñu réeree rek dañuy mujj nekk noonam moo tax kon jërëjëf Cheikh Moussa gis nga waa ji ñëw ca gaaña ne leen bokkoon naa ci yàlla yi génn naa ca génnewul boppam de Cheikh Moussa nee na xam-xam bii képp ku ci boolewul lu ci bokk dinaa ko seppi ba mu set tege ko nële da caa dugg boole ca la ca bokk te bokku ca Cheikh Moussa seppi ko ba mu set tege ko ne Cheikh Moussa géej la ndox mu bokk ci moom da koy génne su ko defee nag loo leen mu leen di indil naan leen bokk naa ca génn naa ca Cheikh Moussa ko génne bokku ca du moom moo fi ñekk seppee ko Cheikh Moussa sepp nañu bari am na ñu fi jiitu woon tey lam leen di wax wala lam leen di wan lam leen di diseeneel di leen tegal Cheikh Moussa siro la woote secret la woote secret kenn du ko jëlee foofa kenn du ko deseene kenn du la ko wan ci këyit xam nga li Cheikh Moussa woote wa kasfuna asraruhu laysa yaliq hunaali kaw ni sirihi baxran am mbóot la moo xamante ni yellu ñu koy wuññi yellu ñu koy waññi ba di ko bind ci ay këyit ci lan lañ ko amee mooy tunaaloo bil muqaabala wal bil musaafa laa mujaadala tunaalu bi taslimi wal mujaada laa bil munakarati wal mubaada kooku ci jébbalu rek moo la ko mën a may moo tax gis nga wolof njaay nee na lam saf ka ko màcc moo ko xam su ko defee nag man sa waxuma loola waaye nag li ci gën a garaaw mooy ñi ñu tuddee ay borom xam-xam dugg ci pees booba ñi ñu woy ay borom xam-xam ba nit ñi di leen déglu man ñun seet laay waxat xam nga koo xamante ni yow amul dayoo jàngut njàngam soriwut xamul fiyal ak faañ xamul dara andi la masala yow nga taxaw si masala bi ne borom xam-xam nga yow yaay at ñii seen pas-pas lii la yow loolu nga jàngoon jàngalu wuñ loon ne la masala bu mën a doon na nga ci def li ñu tuddee sabru ak taqsim
mooy bu la nit andilee dara na nga topp masala bi ba fam cosaanoo yow mi atte yow ñëwoo daaru xamoo kuy Cheikh Moussa yow suñu maandu xadik nga jëm réer da koy waral lii yëpp day waral ak réer moo tax yàgg na fi de gis nga maanaam la ñuy woote baaxu teg alquran la njëkkoon a jam suñu borom day wax ne wa islam yaxtudoo bi fa sa yaquluna haasa ifkun qadimun gaa ñi buñ gindeekuwut buñ jubut buñ xamul luy alquran dañuy wax ne lii fen la joo xamante ne gaa yi ko fi créé woon dem na ba ci biir mu ne wa maa huwa bi qawli saa'idin lii du waxu wëy dafa am ñoo xam ne dañuy wax ne yonent bi day wëy lii du alquran maanaam benn wëy la rek phrase boo xam ne moo koy wëy teg ko dem nañ ba si kanam ñu ne lii jabar la yàgg na fi ak réer moo koy waral beneen bi mooy déggin bi bon da koy waral léegi-léegi nitu yàlla wax ki ka dégg ko déggin boo xamante déggin bu doy waar la bari na ci kàddu yi yaakaar naa Omar am na ñu si junj ci exemple benn rek xam nga Cheikh Moussa nee na julli du jaamu yàlla woor du jaamu yàlla natt asaka du jaamu yàlla añ Makka du jaamu yàlla moo ko wax waaye est-ce que ni ko Maamoor déggee noonu la loolu mooy suul fahmi mooy ñaawug dégg léegi nag Maamoor taxaw fële ne leen Cheikh Moussa nee na julli du jaamu yàlla woor du jaamu yàlla waaye julli baaxut woor baaxut waaye lan la Cheikh Moussa wax ci ñaari kàddu yooyu yonent alayhi salaatu salaam wax ne ne maanaam jaamu yàlla nit ki taxut mu dugg àjjana ndax day taxaw na jaamu yàlla baaxut ñaawug dégg da koy waral su ko defee nag gis nga kookeen mën na yegg ci pas-pas boobu màgg ci moom mu di ko doxee te gis nga la muy jam sax ci biiram la ko njëkk a jamee di léegi la ñu fekk la nga koy def ñu ne la bokkut ca da koo rax waaw jëf joo xam ne ci yonent bi la tàmbalee woon jóge fi sahaba yi nitu yàlla yi jaar ci Cheikh Moussa mi ngi ànd ak jaar si mu ñëw nga def ko ñu ne la da nga koo rax wala boog ragal pays bi la bu dee lii mooy ragal pays bi yàlla nañu yàlla musal si ñeme pays bi kon ñaar yi dafay waral ak weddi kon yooyu dafa nekk mbir yoo xamante yu mat a bàyyi xel la beneen bi ñuy tëjee jox suñu waa ji mooy nañ bàyyi xel gis nga li ñuy sikar naan may ñu mbaax may nu leer may nu loo dootul nangoo xanaa ñu sikar ko ci mbégte ak xar rek Cheikh Moussa mayewut lu mu wax lebal naa leen fas woo xamante ni enseigne bi course buñ dem yaay jël pee lebal naa leen fas nag dafa ànd ak kontu léegi nag ki la lebal fas nga war a course ji mu ñëw si kër gi fekk ko kontu ko noonu nu muy def da koy nangu moo tax ci beneen kàddu mu ne ba ngeen di jëw ku si nekk si moom nga indi ba nga ñëw ma jël sama complète mbassin bu rusi jox la ko waaye boo ko sàmm ni muy def simmi ko ba mu set jël si mbong yi delloowaat la ko moo tax Cheikh Moussa amul luy maye sàmm rek mooy tax nga jëriñu si kon yooyu lu mat a bàyyi xel la doxin bi nañ ko bàyyi xel xam fu ñu Cheikh Moussa woo ci mbaax la ñu woo ci ñub la ñu woo gis nga xam yàlla bu ci ñub génne rek nekkatu xam yàlla baaxut àgg ci yàlla bu ci ñub génne rek baaxut mooy dayoo njub bokk na ci mooy tamit balaa ñuy dajale ko léeg-léeg nga dégg ko nañ doon benn say nañ dimbalante suñu biir nañ déggoo dafa am lu ko jiitu gis nga am na ñaari nit ñu andiloon sëñ Touba na ko ñaar ñi dañoo bëgg nga ñaanal leen ñu juboo sëñ Touba nee na balaa ñu leen di ñaanal ñu juboo nañ leen ñaanal ñu jub ba pare lépp lu yàqu ñaar ñu juboo te jubul ñoo ko yàq kon foofu pas-pas wér foofu pas-pas yi baax ba pare say soo ko am su ko defee kon doxin boobu mooy doxinu taalibe doxin boobu mooy doxinu Cheikh Moussa lii mooy woote Cheikh Moussa kon ñu ngi jéggulu si kàddu yu baax dañ doon ubbil jotaay bi rek ki nga xamante ni mooy waxtaankat bi di Alaaji bi Sey ñu ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf